commission bi saytu liggéeyu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou fii si diwaanu Louga si njiitu Serigne Ibrahima Dramé dugub ji nga xam ne indi woon na ko Louga ñu war kaa def cere ci xam ne moo jëm daaray Serigne Cheikh Mbacke Saliou ak daaray Xelkom yi tey dañoo demoon si diwaanu Ngumba Ngéwul fekk fa sunu jëwrin Serigne Gora Diang bu Ngumba Ngéwul di jëwrin foofu xam ne bu liggéey bi amee moom moo taxaw mbooloo mi foofu indi la ñu ànd liggéey bi mooy jëwriñ Serigne Ibrahima Dramé si diwaanu Ngumba tey la ñu demoon fa doon seetu liggéey bi nga xam ne tegoon nañu ko si ay loxoom di dugub ñu demoon tey jii si àllarba ji fukki fan ak juróom-ñaar si weeru février 2021 ñu ànd ak comme niñ ko daan def rek commission bi nga xam ne ñooy seetu cere ji Serigne Cheikh Seck xasida waaye Serigne Djili Seck waaye Serigne Mali Mbaye jëwriñ waaye Serigne Ibrahima Dramé nga xam ne mooy jëwriñ ji ànd ak Basirou Thiam mi amee communication bokk si commission bi nga xam ne ñooy saytu liggéeyu cere ji Serigne Gora Diang nag liggéey ko liggéey bu sell buñ demee këram daa jëndee ay photo yam si saalam fala daal cere ji loolu nag liggéey bu rëy boo xam ne Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke rek moo ko mën a am wax dëgg yàlla di ko ñaanal mu tombe si tawfeexu Serigne bi dañ leen di bàyyi rek ngeen xool image yi incha allah bu ko defee ak kàddu yi nga xam ne Serigne Ibrahima Dramé yëkkati na ko fi ak Serigne Djili Seck ak xasida yi nga xam ne Serigne Cheikh Seck xasida yëkkati na ko fi nga xam ne xasida boo xam ne fépp foñ dem la rek fa yëkkati waaw muy tox fatama dara xam ne Serigne Ibrahima moo ko jox ndigal pour mu koy jàng fépp fuñ dem rek yëkkati na ko biñ ñëwee nag Serigne Gora jox nañu ay xéewal waaye ñu barkeelu waaye jox ñu ay image takkal fa Serigne Malick Mbaye garaat jox ko fa ak der goo xam ne fa mu ko jëlee kaw na lool dugal ñu si néegu xasida mi nga xam ne fa lay def xasida yi waaw Serigne Gora Diang jàkkaar lool noonu kon dañu bàyyi ngeen xool image yi incha allah wal faaruqi junniya bil ikhlaasi wa tawfiqi bi haqqi Usmaan aqi nuurayni wa bi aliyin walid sibtayni هبلي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا ñuy ndokkeel mboolem ñi ko doon liggéey ca di leen jaajëfal kàddu yi nga xam si Ibrahima dinañu koy faral di yëkkatiloo mooy kàddu yi jëm ci njariñal liggéey bii nu doon liggéey nga xam ni ki koy liggéey sax naay faral digg si Ibrahima naan ci moom des war a sàkkoo ñaan ngir kat dugub ji nu def ko nii ña ko jëfandikoo seen yëngu yëpp guddi ak bëccëg mooy alxuraan yàlla ji te alxuraan Sëñ Tuubaa wax ni yërmande ji muy sàkko ci sama borom ci alxuraan la koy sàkkoo lu muy jañ ci sikki àdduna ak alaaxira ci alxuraan la koy jañee kitaabun bihi narju min allahi rahmatan waaye wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi alxuraan jooju nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ko am juróom-ñaari caay-caay doo ko jàng zanbun wa kibrun wa israanu ala naabin xubbin li dunya i'timaadun li xaliqat kadaka du'fu yaqin wa huwa salisa wa saxoo ko teg si ibtidaat ku bari bàkkaar doo jàng alxuraan zanbun wa kibrun ku réew doo jàng alxuraan israanu ala naabin ku nuur ci mpo doo jàng alxuraan xubbin li dunya ku bëgg àdduna doo jàng alxuraan i'timaadun li xaliqat ku wéeru ci nit ñi doo jàng alxuraan kadaka du'fu yaqin ku néew ko sa digg ak sa borom doo jàng alxuraan wa huwa salisa wa sabiatu mooy juróom-ñaar bi teg si ibtidaat ku bari looy bidaa doo jàng alxuraanu karim kon ñan koy liggéeyal dañ nañu ci yooyee te xoolal don fu yaqin ku néew kóolute sa digg ak sa borom te boo demee ci sindi di sa borom Sëñ Tuubaa dafa ñaan sa borom naan ko sabbit yaqini fii qalbi bila wajlin hatta uhibba liqaaka alxaq yallahu na nga dëgëral sama kóolute sama digg ak yow kon am kóolute sa digg ak sa borom daraja ju rëy la te ña ko jàng am nañu kóolute ci seen digg ak sa borom kon yéen ñi ko doon liggéey day fii ñëw léeg-léeg ma dem ci bërëb yoo xam ne damay dem ngir fàttaleewaat waaye fekk nañ fi kilifa goo xam ne muy Sëñ Gora mi ni may doxee jóge gunu sax ba départ ba mën a doxee ne kon moom la ñuy sàkkuwaat mu soññ tey du ko ñaanal sa borom yàggal ko ci wér ko tëddoo ko daaral ñii nga doon ànd liggéey bi yàlla sa borom yàggal leen ci wér leen ca barkeel seenu dund bi xormat Seydina Muhammad mboolem li ci yëngu
xarfu Alxuraan bu dongo yaa jàng yàlla ko sama borom ful muy seen tawfeex nga xam seen amal seen yiw àdduna ak àllaaxira li ñaan sëñ Ibrahima mii mu yàgg fi loolu ci ànd ko yëngoom ak dalam lépp Alxuraan la moo ñii mu àndal sëñ Abdoulaye Mbaye mi sëñ Malick Mbaye mi sëñ Cheikh Seck mi sëñ Bass Thiam mi seen yëngu yëpp ci liggéey bi sëñ Cheikh Saliou bi la kon yàlla sama borom doon leen dëgëral te dëgëral ñu ak almaan kon donc c'est sàkku seen ñaan baax a baax jërë ngeen jëf bismillah waaw ma jóge daal mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Touba barke Borom Touba waaw maanaam dañuy sant rek kàddu yi moom dafa jaar doon sëkk ak yàlla waaw di laa di santaat Serigne Touba rek ginnaaw ci loolu di sant bu baax sunu waajur bu jigéen bi ba ñu ma sekk ak sunu kilifa sëñ Fall nga xam ne tey jii mooy taw Abdou Karim di ñaan liggéey bi ak la ko tàmbale ca Maam Mor Dieng nga xam ne moo tax ñu bokk Sëñ Tuubaa yal na liggéey bi tab bi fa nekk si ñoom seen roogu ya di saara baax sono Roqee Fall moom tamit di kenn ci wàkk Seera Fall ne fi di jàmbaar keroog bu liggéey bi ak Seera maa woo ne ma liggéey dugub bi anam ma ne ko mi ngi fi mu ne ma jox ma ci lu takk ma liggéey ci sama maam Seera Fall ma jox ko mu defar ba mu jekk moom mi tamit bi ma agsee daa bàyyi léppam ànd ak gone yi ba liggéey bi sotti ak sama mbokk sama waay ñu nekk njëg man yaay njuga moom it moom demee dama ko joxoon da ko daan defam njëkk ak mboolem ko jàpp rek ndax ñun moom ñu ay taalibe lañu kenn rek moom la ñu liggéeyal mooy Serigne Saliou te damay wax ne Serigne Saliou julli bu ne war boo ko liggéeyal ndax defe na loo mënul sa bopp kon lii ni tey jii dañ sant yàlla bu baax bu ñu sa boolee ndax la xam si ne boo jàppee mu dem boo jàppul mu dem bu ne la waxee kay jàpp ci da laa bëgg a dimbali ndax li yàgg nañ ko def te booba bu nga ne àdduna du tuut lañu mais dama dem ba boole ñu fi kon loolu ndimbal rek la ñu bëggal kon si Ibrahima Dramé yooyu na nga sant bu baax a baax ndax li may wax saa su ne rek dangaa neex nga àndal ndax boo ko jëwri yi nga xam si ne dañ jël ba nag fa kastal la wala ñu lay lëñ matu wala ñu lay saytu wala ñu lay càmbar doo ci maam lu bëri looy def musuma di nga ma dinañ def lii wala defal lii wala sax ma wala dara noo ko doxee baax rek nga koy wax te loolu ba dugub ji bi mu ñëwee bi nga ma woowee si ngoon defe ne ma noo ko bëggee te bu la neexoon daal di tegay sart ndax jëwri noonu lay doxee waaye woyof googu na ci yow ba saa su ne ñu koy gis yow te nga mënoon ko wane te wane ko te nga am cër bu wér ci Sëñ Tuubaa loole ñu ngi la ci sant baax di gërëm ndax bii ci guddi bi ma saa ne vidéo bi ñu def ci groupe bi ma gis sëñ bi di waxtaan ci kër Baye Mbëggu Fay damaa daal di wax ne maa ngi ñaan liggéey bi ma liggéey foofu fii laa toog ma ne liggéey bi ma liggéey de maa ngi ñaan la ko tàmbale ca Maam Mor Dieng mi nga xam ne mooy suñu maam ba ci suñu waajur ci gën tuuti pépp bu ne yàlla leen fekk fa dëdd ca seen maam mi ndax liggéey bi ñoom laa ko liggéeyal xëy naa mën nga yéene ci waaye la ma mbaara waxoon rek góor di mi am naa ci moom yaakaar jooju nag laa bëgg saa su ne ma koy fedd la ci lii waaye rek ci biir waxtaan wa dafa mel dañ maa sol am xel ne ma ñaanal ci fasal ci Sëñ Muntaxa mu yàgg fi di wér ma ne kon maa ngi jëral lépp dóor ko ci Sëñ Muntaxa bu yàgg fi di wér billaahi wallaahi taala bi ma tëddee bu guddi Sëñ Muntaxa laa gént mu ne ma liggéey bi jaam yàlla bu wér la ne ma jaam yàlla bu wér la waaye ne ma liggéey bi jaam yàlla bu wér la ni ngeen xam ne jaam yàlla la ndax daa dama tàllal ma ñaanal ma daal may ñaanal ma daal di bëri yow bi ma ci guddi gi may yow moom mii mën na ma seede dugub ji dañ ko yoroon ci werandaa bi man dama daal gàccal ci man may tëdd ci salle bi dugub si salle bi jënd ci werandaa bi moom mais moo ne ma looy def ni mu ne ko dugub bi laay dugal ci salle bi ma ne dama fa photo yi ma dugal la ci néeg bi xam si ne 2 heures ci guddi laa yeewu dugal di jëf dugub bi del fat ci kii bi ndax man damaa ragal ne man gàccal may tëdd ci néeg dugub si salle bi tëdd ci biir werandaa bi wax nga woo ma daan na ma sëñ bi Ibrahima joxe ndigal leen suba dañ fi ñëw ma ne kon nag lii mooy ndigal bu jugee rek def ko ndax tey gàcce la ngeen fekkoon dugub bi ci warandaa bi te ñun dugg si mbir néeg yi tëdd kon loolu ñu ngi koy seede baax di sant ñëpp nag képp ku jàpp rek ñun moom Cheikh Ibrahima mut ñu kenn sant ndax ñoo gën a yées ci taalibe yi waaye nag suñu bëgg suñu dal suñu lépp mooy liggéey Sëñ Tuubaa loolu laa xam rakk ji dama nag boo neexoon di xëy fii ñëw ko di war ngeen di liggéey ak yéen wala ma dem liggéey feneen waaye damaa bàyyi lépp jox ko Sëñ Tuubaa nekk Sëñ Tuubaa di gont Sëñ Tuubaa di xëy Sëñ Tuubaa lu ma ci fekk nag mu jëw ko ngi Sëñ Tuubaa ndax suñu waajur woon yarkat ci loolu lañu yar mooy jub sax diine sax njub te liggéey Sëñ Tuubaa kon loolu ñu ngi ne ko seetlu bu baax te la xamante daal ñun amuñu bëgg lu ñu bëgg daal mooy nekk Sëñ Tuubaa rek waaw di comme sëñ Mayra Mbaye mi saa sonal lu laaka dama naa ko man bu la gisee ci liggéey bi rek dañ may su ma doon fukka dañ maa joxaat fanweer ndax damay wér na moom gone yi danoon suur dana man te xel yi dana dal dama koy tooñe te loolu pas-pasam la te wallaay saa su daa def lu tegi juróom fan yu ñu déggantewul ci WhatsApp bi Ibrahima it noonu lay demee waaw mun daal sant nañ baax suñu bisu caamit ñu ngi sant bu baax ndax liggéey bi nag bëri na fa seen yegg na fa tey sa lii yi ngay def nu mu tudd Touba Bass Thiam bu Louga moo ko fa yeggale ndax man dara daanaka ma ne ko bokk ci groupe bi dara umpale ci affaire yi guddi gu ne boo taalee sa WhatsApp dugg ci groupe bi da nga dem yéen a nga kër Baye Mortal nga xam gis na loolu kon liggéeyam bi tey moo ko may
koy yéen ñoo ngi la ñaanal ci barke sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moo tax ñu liggéey lii nii xel kam ne fang ci àdduna bu ñëpp di ko yëg yàlla na lii ne fang bu ñëpp di ko yëg di ko dégg ci barke sëñ Tuubaa waaw ñu sant lépp di gërëm rek xam nga waajo moom di ko mënewul ndax waaw sant rek di sant baax sëñ jili waaw sëñ jili la sëñ jili ñi nga sant baax yéen waxtaan ñu ngi koy dugal ba nga ne ci oto bi waxtaan ak ba nga yëgee kër Baye Mor Matar lépp teewul nañ ko yàlla dëggal kaddu gi te defal lu kaw sa jot rek sëñ Cheikh mi tamit moom jàmbar la ren bi ni dem xel kam ñaari saako xàll du ñu la def parce que su ma wàccee dama koy jógee waaye loolu lépp liggéey bi yàlla dañ toog fépp yàlla yàlla may gudd fan gu yaatu dafa ñu doon am ngërëmal Sëriñ Touba liggéey bi ñu ànd ak ba faw barke Sëriñ Touba mboolem ko fi am nga yéene def ci te fekk ne aksi woo ci yàlla na la ci liggéey bu ñu liggéeyal nga bokk ci di ñaanal tamit sëñ Moustapha Diaw moom Cheikh ma Diaw waaru ndax moom mii mën na ci seede keroog bi mu ko woowee ndax liggéey bi tey Cheikh ma Diaw waaru bu fekkoonte ne yaatulu du ci si man ndax moom mii keroog bi ñu jot a ndigal yaatal liggéey bi daa woo Cheikh Moustapha Diaw mu Cheikh ma Diaw waaru daa koy wax liggéey bi Cheikh ma Diaw waaru Moussa Diaw ne ko dëkk bii rek kenn laa fi gis xam si ne yaakaar naa ci moom am naa ci moom yaakaar ñu koy wax góor a jëm mo ci la moo woowee te booba wallaahi fekk na takku naa ba bëgg a jël oto dem Touba fay dem xel ko mu woo ma ne ko man de pare naa mu ne ma xaar ma ca balanceri bi ci noonu lañ ànd ak moom bis la njëkk a yor ba neex ba daarum si mu joxe ñaan daal ne nañ ñaanal nañ def lixlaas ak lim ci lixlaas ñaanal borom daaru waaw loolu maa ngi koy fàttaliku ba léegi nag Ibrahima ma xamoon ca booba ca bis ba wallahi talay moom laa gis ba léegi dara sotti ko ci waaw te loolee parce que Moussa Diop moom it ñu ngi koy sant ndax nag saa moo wone dama ndigal dinaa ko woon mu ne maa ngi waalo wala maa ngi kër mu ne ko am na jot naa ndigal mu ne ma boo ci sa ndigal diru nga may woo sama xel dana ceew ndax sëñ Cheikh Saliou bu turam sama tur duggee ci noppam yow yaa tax waaw ma ne ko man nag fu ma dem dama wax góor dem dama naan mbuma ngeew ak sëñ Moustapha Diop ndax nag jox wax cëru nit dinaa sëcc wàññeeku kon ñoo ngi koy ñaan baax suñu borom bi gën koo kàttanal gën koo dooleel gën koo dimbali di ñaanal ñëpp rek bàyyiwuñ kenn rek waaw moom daal liñ ci fas daal mooy loolu rek waaw mooy rax sunu maam ya ak sunu baay ya fan tëdd sa bàmmeel ya yàlla leen fa yiwu fekk ak suñu bam waaw jërëjëf gannaaw bañ buggee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant waajur mu tedd ba ma yàlla boole na ak yaayam bu baax bi ma yàlla boole woon na moom maa ngi leen di sant fañ nekk yàlla na dàq fi jóg leen yàlla xaar àjjana ya gën a kawe ci àjjana am naa yaakaar ne daal jàmbaar bari bi nguur a yóbbu rek fu matal rek danga dem nekkoon nag fu nekk bu rafet nag nguur a jëng ne li ma koy ñaan li ma yéene sama waa kër ñi mu nekk loolu laa ko yéene man na ko yàlla defal fan gudd ànd ak wér gi yaram ak soxnaam si ndax soxnaam si cër ba mu waroon a def yaayam bu fi nekkee wóor na yàlla jox na yàlla na ko yàlla defal njaboot gu barke ak sama goro yi fi nekk ñoom ñëpp ñu yàlla sàmm ñëpp liggéey bi muy liggéey yàlla na ci yàlla defal na kaw njort ak yéen ñi ngeen ko ànd wax ju bari nag man dañu ko mën ndax boole yi ba tey at mu jot maanaam mu ciy gën a am ab ak yokkute rawatina ren nga xamante ni mbooloo nga fi jógee dem sa liggéey ba mosuñu faa jóge loolu nag man ak sant yàlla la moo tax liggéey bi cere ji bi ñu koy laaj ña nga xamante ne jàpp nañ ni buñ ko laajee dinañ ci mën a jàpp moom mii ci la bokk keneen ya nga xamante ne ñoo ñu dëgëral bañ jàpp buñ ko laajee dañ li sëñ ji di wax nag daa doy sëkk maanaam liggéey bii ngeen doon def yéen soxna ya nekk sa daara yi ñoo ko doon def ngeen teggil leen ko kon nag teggil ngi leen ko teggil maanaam ñu mën a am ak jot lu mu néew xam leen ni loolu maanaam si seen biir maanaam kay jëf maanaam ci lay tàbbi kon loolu jar na sant yàlla ñu ñaan suñu borom ci barke xasida bi nga xamante ne moom la sëñ Cheikh doon jàng yéen ñi ko doon defal ñëpp yëpp suñu borom fay leen ko mu feeñ ci seen jëmm ci ak wér-gu-yaram waaye mu feeñ ci seen njaboot ci ak barkeel suñu borom barkeel seen njaboot sëñ góor mi nga xamante ne tamit mooy jëwriñ ji nekkal fi sëñ Touba ndax moom sëñ Touba def nekkal mën naa wax ni sëñ Saar yu def nekkal waaye sëñ Touba def nekkal ndax képp ku yëngatu jëm ci sëñ Touba rek maanaam góor dañ la jàppale ba nga àgg fi nga jëm saa yu doxee tamit ba gis ni yow mi jëmoo sëñ bi am na fu lay wàññeeku loolu moom xam naa ko ci moom kon nag ñu ngi ñaan suñu borom barkeel bi barkeel jabootam te gën koo dëgëral ci barke barab bi nga xamante ni maanaam ci lañ nekk te mooy ñëw xasida waaw te ñaan way juróom yi nga xamante ni ñoo ko mel suñu borom
ak maamam yëpp suñu borom doon leen leer te suñu borom tax ñu seen barke waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax maanaam fu ñu dem nag danaa ci am kàddu sax gannaaw bu sëñ Jiili noppee waaye fii moom kàddu yi ma fi war a yëkkati sëñ Jiili moo fi war a yëkkati sëñ góor waaw ndax loolu moo tax daanaka ma xaw a lool ci kàddu yi sax sama roqee surtout Cheikh Rafal ak sa moom bi ma seedaa ak daa bëggoon ñu waaye daan nañ ab daayira sëñ Jiili may wax sëñ Jiili mu may wax waaw dafay ñëw léegi ak sa te ab nit bàjjanam la bàjjanam la waaw dafa ne moo tax mu doon ñëw ak sa waaye dama sax bu ñëwee nag moo waaw waaye dama dema rek boo demee rek lu ngeen wax rek lépp mën na satam wax baax lépp mën na lépp mën na jërëjëf jazakumullahu xayran li may wax rek maanaam li sëñ Cheikh wax léegi sëñ Cheikh bu fi ñëwoon day tàllal loxo ngeen ñaanal ko yéen ñi doon defal liggéey kon boobu ñun dañoo ñëw ngir sàkku ñaan ndax wóor nañu liggéey bi ku ci laal loo ñaan suñu borom boo ci amee pas-pas suñu borom mën na la ko def kon maa ngi sàkku ngeen ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi loolu te wér yéen tamit li ngeen ci fas yëpp suñu borom defal leen ko